chers téléspectateurs de BaolTimes TV dal leen ak jàmm tey ñoo ngi àndaat ak yéen seen émission question de l'heure dalal ki nga xamante ni mooy Djiby Sy nekk ki nga xamante ni moo fi teewal li waa dialogue social. donc BaolTimes yëpp di nuyu également population Diourbel ak population donc comité éducatif bu Diourbel yëpp di ko ci commencement bi donc ci bopp bi di Gana Sène IA bi ko ci donc enseignant yëpp ñu leen di wax. jërëjëf Djiby yaakaar naa ne bala ñuy tàmbali ci lenn daaw dañoo gis ngeen def ay jéego yu am njëriñ jëmale ko ci wàllum éducation bi ba ci ay médiation yu doy waar entre ñi nga xamante ni mooy gouvernement bi ak ñi nga xamante ni mooy corps enseignant bi ngeen dékkataat ñu ren jii ñu commencé gis gars yi déposé président avis de grève ban taxawaay ngeen ci taxawee en tant que dialogue social. bon d' accord mooy préciser rek encore ne man maay Djiby Sy président comité académique dialogue social bu région de Diourbel. donc comme moo nekk précision parce que dialogue social boo ko waxee dafa yaatu. donc secteur bu ne dafa am donc comité donc man moo am donc l' autorité donc mu diriger comité académique dialogue social pour éducation donc laa jiite fii demande Diourbel donc muy toute la région de Diourbel de Bambey à Mbacké. maintenant comme ni nga ko laajee donc yan jéego lañ fi jéem a def donc boo xoolee dialogue social bi ñu ko instauré au Sénégal daanaka moo bi moo xaw a nekk lu bees ci population sénégalaise amaana donc yàpp na ne rek ay ñaari at ci ginnaaw la nekk loo xam ne lu ñu taxawal la mais dialogue social jiitu na fii donc depuis 1997 donc am na benn structure boo xam ne moo ëmb bépp réew Afrique buy wax buy làkk tubaab donc ñu wax les pays francophones ñu daje woon ci Dakar ci lañ commencé woon xaar ne donc dialogue social nekk na loo xam ne léegi donc war nekk ci biir entreprise yi donc ñu commencé ba mettre en place 97 donc Sénégal nag di ci def ay jéego ba pratiquement c'est à partir de 2002 lañ ko institutionnalisé maanaam mu nekk ab institution donc président Macky Sall moom bi mu ñëwee aussi mu gën koo dëgëral donc par la mise en place donc d'un ministère donc du dialogue social donc loolu am na fii Sénégal am nañ également ce qu'on appelle le haut conseil du dialogue social moom nag yenn branche yoo xam ne aussi dafa bokk ci moom branche bi nga xam ne moom la ñuy wax comité national du dialogue social comité boobu aussi am ay bànqaas yoo xam ne aussi ñu ngi ci biir gox-goxaan yi nga xam ne moo nekk ci biir Sénégal gox ci biir comité boobu nag li ñuy wax comité académique man moom laa ci def fii ci diwaanu Diarème donc noonu la dialogue social en tout cas taxawee Sénégal nekk na moo bu bees boo xam ne ñu ngi koy dégg mais ñu jàppale daal depuis 97 donc nguuru Sénégal moom mi ngi koy jéem a taxawal yu si jox ay jéego nag boo nee dialogue social mooy médiation boo nee dialogue social mooy facilitation boo nee dialogue social également mooy ce qu'on appelle la résolution des conflits et ku wax éducation xam ne c'est un secteur en ébullition mooy secteur boo xam ne daanaka jàpp nañ ne donc fukki at yi ci ginnaaw nekk na secteur boo xam ne daanaka ay jafe-jafe bëri na ci kon bu fekkee am na comité boo xam ne moom taxawaayam moo nekk taxaw pour jéem a saafara donc jafe-jafe yooyu kon taxawaayam du yomb yaa ko wax daaw donc comme année scolaire bi ñu génn 2017 yàlla dimbale woon na ci wax dëgg yàlla doxoon na ci ay jéego ba donc li ñu ci bëggoon am nañ ko ci mooy année scolaire apaisée et examen yi am à temps donc yow loolu yàlla dimbale woon na ci mais nag ren bi ñu ubbee itam amoon nañ yaakaar ne donc na ma demee woon daaw noonu lay demee am na fu ma demoon benn émission moo koy wax naan nit ku ne dana wax ne ba ma ñemee suukar laa bàyyi kaani ñun yaakaar nañ ne donc système éducatif bi ba mu ñemee suukar daal maa mu nekk année scolaire boo xam ne apaisé na donc waruñu woon dellusiwaat ci kaani gi ren bon mu nekk année boo xam ne wax dëgg yàlla ni mu annoncé woon nii ñun en tant que comité boo xam ne ñoo war a dalal xel yi wala également dox la médiation donc jàpp nañu daal nuyuwul daal loo xam ne dana yóbbu ci année scolaire 2018 2017 2018 jërëjëf di leen fàttali chers téléspectateurs ne ki ñu nekkal nii mooy Djiby Sy yor wàllum dialogue social ci wàllum éducation fii ci diwaanu Ndiarème Djiby fii ci diwaanu Ndiarème tamit nemmeeku nañ fi mais gannaaw tamit préavis yi nga xamante ni jot nañ kaa xool ci wàllum internet bi déglu ko ci rajo yi ne daanaka syndicat yëpp maanaam déposé nañ ko wàllum ponction des salaires bi nga xamante ni moom mujjee am ci weer wi ak weer wi daa mel ni dana gën a yëngalaat li nga xamante ni mooy njàngum Sénégal. waaw dina ko yëngal mais ñun jàpp nañ ne ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk muy ministère des finances ba mu amee donc ubbi na ay buntam ubbi buntam mooy syndicat yi nga xam ne jëfandikoo nañ ne donc lii ñaawlu woon nañ ko parce que waruñu woon fekk enseignants yi jotoon naa joxe ay explications ba gisoon nañ ne donc am na ay restitution donc de salaire yoo xam ne commencé woon na ci am ponction yi ñu jotoon am na ñoo xam ne commencé woon delloo mais boo dégloo parti syndicat yi da ngay dégg ñu ne la ñu daggoon delloo wuñ ko à 100% loolu aussi ñun wax dëgg yàlla en tant que dialogue social rafetlu wuñ ko parce que bu fekkee dañoo bëgg mu nekk système bu apaisé dañoo bëgg vraiment tension ba ñu am fitna aussi kenn du ko yee et donc ñuy ñaan gouvernement bi aussi li nga xam ne daggoon nañ ko enseignants yi parce que boobu ba léegi booy dagg it aussi dafay fekk mu def ko maanaam que ni nit ki dem na en grève am nga droit nga dagg ko mu dagg ko mais pour l'instant motif yi ñu joxee ñoom newul la di enseignants dañoo dem grève moo tax ñu dagg leen mais c'est des erreurs techniques yoo xam ne moom lañu avancé woon donc ñun dialogue social en tout cas ñu ngi dellu si waat donc di ñaan gouvernement bi donc mu delloo ko dernier centime donc nit ñi li leen dama aussi ñu delloo leen ko ni mu waree woon loolu mooy yoon ñu xoolaat ne ba léegi maanaam njàng bi chaque jour ay jafe-jafe la ay problème la maanaam fii ci diwaanu Diourbel dañu seetlu maanaam bërëb yoo xamante ni am na école mais amuñu enseignant
ba maanaam nit ñi dañu mujj gent comme boo demee bërëb bu mel ni Touré Monde ak yeneen gox-goxaan yi nga xamante ni ñu ngi ci biir département bi yéen en tant que dialogue social nit ñi di réclamer maanaam ñu doté leen ay enseignants pour gaaw ñu mën a jàngal ndaw yi nekk foofu noonu ak saal yi nga xam ne dañ ko transformé di ko def fi mu ne nii ay dencukaay ngooñ ak yeneen ak yeneen ndax ñàkki enseignant ban jéego ngeen ci fas yéene def. waaw ñun ñaawlu lañ koy def rek quoi parce que yaakaar nañ ne boo jëlee programme bu bees bi nga xam ne moom la gouvernement Sénégal wax mooy équité nag mooy yamale maanaam donc xale bi ci àll bi ak xale bi ci biir Dakar wala bi nekk ci biir Njaareem donc war nañu mën a am ci ay chance par exemple pour dem école kon su fekkee ne tey jii comme ni nga ko waxee ñun amuñu constat boobu ba léegi amuñu ku ñu gis ne am na mais bu dee sukkandiku nañ ci li ñu wax ne donc loolu am na foofa donc ñun duñu mën a def lu mu dugg ñaawlu parce que dañu ne équité la ñu wax donc ci programme mooy paquet bi donc boo ko jëlee donc équité boobu donc dafa war a may chance bépp doomu Sénégal boo xam ne yaa ngi fii nii donc Sénégal donc xale boobu mën a am accès donc à l'éducation loolu nag du wàllu enseignant yi mais wàllu état bi la parce que ku wax enseignant wax recrutement kuy recruter donc état mooy recruter donc kon yaakaar ne donc tribune bi war a nekk donc possibilité boo xam ne état bi war na ci mën a déglu xam ne donc ñooñu aussi ay xale la ñu wax ne ñi ci biir réewu Sénégal tey kenn xamul kan moo la jëriñ ëllëg doom kese la donc da ngay donc boot rek ka lay jëlee ëllëg aussi yàlla moo ko xam donc ñu ñaan également gouvernement Sénégal président Sénégal mën naa génne ci gox yooyu kon aussi ñooñu bu ñu soxlaa jàngalekat donc ñuy tendre la main vraiment à l'IEF également et à l'IA que donc aussi loolu ñu réglé ko dans les plus brefs délais ñun en tout cas comme ni ñu koy dogoyee dina ci jéem a jox ay jéego parce que suñu rôle aussi mooy alerter également ak veiller donc dinañ jéem a alerter également les autorités administratives et académiques ñoom aussi ñu jéem a xool aussi yan jéego lañ ci mën a dox ba gouvernement Sénégal saafara xale yooyu donc seen jafe-jafe ci wàllum jàng. xam naa ne daanaka émission bi leen mu jeex waaye bala ñuy quitté dafa am mbir moo xam ne ni nemmeeku nañ ko fi mu ñaari yëngu-yëngu yu am fii ci lycée yi benn bi nekk lycée bi nga xamante ni mooy Sem Mouhamadou Moustapha Mbacké benn bi nga xamante ni mooy Ndayane ñu maanaam di ñaawlu ay professeur bu yu ñàkk fi mu ne nii tamit waa dialogue social maanaam ban taxawaay ngeen ci war a def ci loolu. waaw ñun dañ cee mos a taxaw parce que boo xoolee dañu depuis mois d'octobre ñun noppaliku wuñu parce que lu tax noppaliku wuñu mooy dañu jàppoon ne état Sénégal dafa signé woon nag enseignants yi ne à partir de 30 novembre de chaque année dafay fay ce qu'on appelle les indemnités liées au bac et au BFEM loolu kon ñun gis nga ne tey jii ci biir diwaanu Njaareem benn grève amu fi boo xam ne enseignants yëkkati nañ ko jëmale nañ ñu fay suñu indemnité lu jëm ci wàllu bac BFEM parce que tout simplement ñun en tant que comité dialogue social jóg nañ ci à temps waxee nañ ko fañ ko war a waxee dem nañ ci IA yi dem nañ ci IEF yi yamul ci foofu parce que ñoom ay papier rek la ñuy gérer parce que wàllum xaalis la kon ku wax xaalis wax CRF ku wax xaalis également wax le pay régional dox nañ ci ay jéego tey ñoom aussi ñu leen di remercier vraiment ci buntu yooyu ñu ubbi ba jafe-jafe yi nga xam ne amoon na ci vraiment fexe nañ ba vraiment délai bi même bu fekkee aussi Diourbel dépassé woon na ko mais patience amoon na également de la part des enseignants ba aussi fii Diourbel kon mën nañ ne comité dialogue social bi ngi def ay jéego parce que grève boobu mën na am réclamer indemnité de logement indemnité du bac et du BFEM et des autres bac des autres examens au Sénégal mais ñun wax dëgg yàlla fii def nañ ay jéego ci wàllu également grève élèves yi aussi donc ñu ngi ciy bàyyi suñu waar luñ ci mën bi nga ci njëkk a cité mooy la grève bi nga xam ne moom la élève bu Ndayane yi defoon parce que moo ubbi grève bi daanaka fii ci biir diwaanu Njaareem boobu aussi bi mu amee ñun dox nañ ci suñuy jéego ba donc daanaka def nañ réunion technique boo xam ne man ci sama wàll boobu maa jógee donc ci IA ba dem ba ci donc lycée ba man ak proviseur bi ak censeur bi ak élèves yi nga xam ne ñoom ñoo doon def grève bi ñu indi leen explication xamal leen donc lii lu ñuy saafara la aussi ñu ci sant bu baax IA bi parce que dans les 48 heures donc la nga xam ne moom la xëy doon laaj mooy ab professeur donc affecté na leen ab professeur ba donc loolu mu nekk problème boo xam ne ci suñ gannaaw la fa demee nekk ci suñ kanam mais ku wax école également xam ne dafa yaatu donc ñi ko seex ñoo bëri enseignants yi ñi ngi ci biir léeg-léeg ñu yëngal donc xale yi aussi ñi ngi ci biir léeg-léeg mu yëngal donc moo tax mu nekk si boo xam ne nekk en diminution ci loolu aussi bërki démb ba xale yi Mamadou Moustapha aussi jógee donc di génne xale yi ni nga ma fekk sax ci benn école toujours ci mission yi may dox di jéem a alerter ak di veiller maa ngi woon le CM Kër Cheikh 2 fa lañu ma fekkoon donc en mission bi ñu ma fa fekkee aussi donc di génne seen morom yi ci la profiter de l'occasion pour wax ne donc il faut toujours sur les occasions que mu bañ a yàgg ma jël ci ay numéro quelques élèves yoo xam ne war naa mën a waxtaan ak ñoom vraiment pour que grève boobu aussi trouver des solutions dans les plus brefs délais parce que ñun amuñu des solutions dañ koy chercher rek comité de médiation lañu ak de veille et d'alerte aussitôt bu ma génnee foofu laa woo IA xamal ko ne ko kat fii ma nekk nii xale yi fekk nañ ma fi di réclamer professeur mu jox ma ci également ay explications yu dal sama xel ne donc ñoom aussi en tant que administration danañ ci def lu ñu mën mais ku ne xam ne aussi affectation yombewul noonu da ngay jël aussi
nit ki boo ko jëlee woon tey mu jógee Thiès sax wala ma ñëw Diourbel donc du mën a jógee noonu ci njabootam mën a ñëw régler rapidement la situation maanaam rejoindre postam donc moo tax rek ñu war a ñu jël réellement en patience mais nañ xam ne fañ ko war a porter nañ ko fa et ñooñu aussi ñu ngi ciy def seen i jéego nga may ma rek ma profité ci occasion bi dafa mel ni également xale yi aussi dana baax ci ñoom parce que prévoir nañ ko ci suñu plan d'action bi ñu defal leen benn lël boo xam ne mooy ñu permettre moo ñuy permettre ñu jàngal leen aussi naka la ñu war a nekkee ci biir école bi dafa mel ni loolu aussi des na ci seen côté parce que aussi même boo gisee enseignants yi bu ñuy grève préavis de grève danañ ko déposer mais xale bi moom dafay xëy rek aw ma professeur banque loxo mais jàpp naa ne aussi loolu pertement la ci élève bi yaa ngi réclamé benn professeur 5 heures de temps la lay yoree par semaine alors que boo defee une grève pendant une semaine tu as perdu plus de 5 heures kon daanaka bu dee njàng rek moo leen tax a soxal donc nañ ko ñëw jooytu ci côté principal bu dee collège la bu dee proviseur également au niveau du lycée et donc ñu nga xool ba xam ndax kooku ma ngi cee jox jéego wala déet également wala ñëw ci comité dialogue social aussi ñun tànn nañ leen suñu loxo ubbi nañ leen suñu bunt pour que ñun aussi ñu jox yi ay jéego loolu la ñu mën a jàpp ne kon xale bi moom taxawaay boobu la war a mën am quoi mais rek du xëy naa tey amuma jàngalekat damay banque sama loxo loolu aussi bokk na loo xam ne aussi ñun ay rectificatif la yoo xam ne vraiment war nañ ko indi ci biir système bi moo tax ñu prévoir benn point boo xam ne donc ci suñu plan d'action incha allah rabi donc danañ defar benn lël boo xam ne gouvernement scolaire du Ndiarème bi xale yi nga xam ne ñu ngi ci dinañ outil également en matière donc vraiment de gestion également donc des gouvernements scolaires donc pour mu gën a wàññi aussi grève yi ni mu amee ci biir Ndiarème. jërëjëf Djibi yaakaar naa ne fii dañuy yemale tey jii suñu émission question de l'heure di la sant di la gërëm ki ñu àndoon tey moo Djibi si teewal fii nekkal fii maanaam ci diwaanu Ndiarème dialogue social ci domaine matière d'éducation comme ni ma ko waxee yaakaar naa ñoo ngi jéem a dox ay jéego jéem a fexe ba nga xam ne ni année scolaire bi jéem a stable ci diwaanu Ndiarème gi yëpp ak ci Sénégal gi yëpp jërëjëf di leen jox loo daje ci benn numéro